société civile bi di opposition bi ku si nekk joxoñ na ko baaraam ndax nag nee nañu conseil constitutionnel bi ndax duñu ko taal laaj bi la samp de ndax conseil constitutionnel bi duñu ko taal ndax amati na njariñ am Sidibé professeur bu mag bi nee na conseil constitutionnel bi neexul ba neex mais dañu jël politique def ko ndékki añ reer li nga xam ne moom mooy ñetti doom bi pend naar yi kon nag lu dul politique duñu si dox loolee ci boppam moo war a jeex fii ci réewum Sénégal Amsatou Sidibé noonu la gisee si conseil constitutionnel bi maître Assane Dioma Ndiaye moom dafa jàpp ne moom bu fekkoon nag amoon nañu aw sàkk conseil constitutionnel bi bu fekkoon amoon nañu aw sàkk lu nga xam ne moom la ñu ko doon rusukaayam wadd na bis ni ki tey ndax li nga xam ne moom la ñu doxalee Ndiaga Sylla moom dafa jàpp ne nag fii ci réew bu ñu demee ba nga xam ne ay opposants dañu leen di génne écarté leen ci ay élection neexul ba neex mais daraay démocratie kon defetu fi professeur Ngouda Mboup moom nee na Antoine Félix Diome ak conseil constitutionnel bii de ñoom ci boppam am na nag waxtaan wu yaatu bu nga xam ne warees nañu ko sekk ak askan wi ndax am na ay explication yu nga xam ne ñoo ko yoreel askan wi Seybani Sougou moom dafa gis ne nag neexul ba neex amul lu ñuy nëbb ndax fraude ci boppam moo am ci conseil constitutionnel bi loolee nag ñoom noonee la ñu gisee moo tax ñu sampaw laaj di wax ni ndax conseil constitutionnel mais du ñu ko lakk am déet waaye Y'en a marre mouvement ba jógati na nee nañu dañoo tàyyi damm nañu te nag fi mu nekk nii dafa jot ñoom ñu jógaat yeewu nañu ci seen Y'en a marre googee ndax nag recours yi nga xam ne dañu ko rejeté ñoom ci boppam def nañ sax taxaw seetlu nee nañu nag doxalinu conseil constitutionnel boobu moo nar a taal réew mi bu fekkee réew mi tàkk na alimet ba ko kosati jàppal ne kon conseil constitutionnel ba waa grande coalition gëm sa bopp démb dañu amal seen janox taskati xibaar yi rawatina ndaw yi nee nañu jot na nag ñu waxaa président Macky Sall jàkkaarloo moom xamal que ne ko réewu Sénégal gi santul Sall benn ñaar moom ci boppam rëddul joxe du 10/15 bu nga xam ne moom moo ko moom du titre foncier du bàyyi du lu ñu koy wax délibération donc moomu Sénégal ba mu war nu ko neex doxee wala nu ko neex doxalee loolu ñoom waa gëm sa bopp nee nañu du fi amee ñoom waa coalition gëm sa bopp nan la ñu ko bëgg a dakkalee topp ma ba tey ci yeneen yéenekaay yi ñëw nañu si waaye itam la tribune dafa ñëw ci yokkute carburant bi nga xam ne nemmeeku nañu ko waaye nag nee nañu essence bi la super carburant bi moom moo yokku kon nag ñi nga xam ne ñoo yor ay transport en commun buñ ci profité di yokk li nga xam ne moom mooy paas bi ndax gasoil bi yokkuwul kon nag super carburant bi la ñuy wax buñ ci profité gars yi dañoo xaw a doy waar Vox Populi ñu dikk ci kàddu ya nga xam ne ñu ngi koy faral di yëkkati yeeteeg fitna gi vive tension politique bi ñu nemmeeku laata législative yi suñu juróom-ñaari maam yi de la ñu teg ci ban jaaxle bi nee na ñu li jiit njaag nag suñu juróom-ñaari maam yi ñoom ñoo ko sooke tête sage yi nga xam ne nee nañu fu mu nekk wane nañu seen ak naax bu ñu demee ba ne maam nga c'est parce que mag dikkal na la te et puis bu ñu waxee mag dikkal na la naax si boppam fëgg na say buntu te ñoom nag wane nañu seen ak naax looloo tax waaye Y'en a marre nee nañu neexul ba neex waaye ñoom ci boppam ñoo bëgg a dugal réew mi ci ak guuta bu nga xam ne ni ale la te amul retour Cheikh Bamba Dièye moom nañ ne conseil constitutionnel bi neexul ba neex mais mbiri daraay institution daraay droit doxu ci kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax waa Aar Sénégal nee nañ conseil constitutionnel bi su nekk ni dañoo ubbi buntu fitna fii ci réewum Sénégal buntu jalgati ñoom ñoo ko ubbi fu mu nekk nii Mimi Touré nag ak Benno Bokk Yaakaar fii ci diwaanu Dakar nee nañu dëkkab dóore fayoo koy tas laa moon ci weeru mars ñu bàyyi leen ngeen def nu leen neexee dootu fi amee ñoom waa Benno Bokk Yaakaar nee nañu ku leen mbaj gauche jàppal ne kon mbaj nañu la droite te nag ku wàcc si terrain bi fekk leen ñoom ci terrain bi ndax nag dañ fës kéene defante ñoom it lu mu ci manti doon de Barthélémy Dias nee na xeex bi ci boppam du yomb de te du maye dara Walf Quotidien si la dikk liste nationale bu Yewwi ça passe ou ça casse nee nañ seen carte gu mujj gaa ngi nii de dafay jàll rek ñu mën a dem jàllul bie boo ñu xam ne Yewwi mën naa lal ay basangam te jaay géej ndax nag fu nekk boobaa nag seen ak njariñ dootul amati yéenekaay bi moom moo ci dikk professeur Amsatou Sidibé wàllum droit la waxtaane ñëw na également yéenekaay bi di Walf Quotidien ci yokkuteg carburant bi nga xam ne nemmeeku nañu ko jamono ji jëm ci essence bi en tout cas xabaar baa ngi noog ci Sud Quotidien invalidation yu liste nationale te nag conseil constitutionnel daal cay ànd Sonko et Yewwi mis hors jeu kon nag wax fa dëgg neex yàlla fu mu nekk nii nag Sonko bu fekkee décision bi moom moo wëy bee boobu mu xam ne rek nag élection yi mën na caa pare Monseigneur Benjamin Ndiaye moom wooteeg jàmm la woote neexul ba neex nee na réew mi benn bopp la kenn waru koo taal te waruñu nangu ñu taal ko nanu ko waxtaanee rek ndax nañu ko jëfee goo gis nanu ko waxtaanee moom moo sa war a jiitu source a dafa ñëw ci Yewwi va parler aux siens mu neex mu naqadi kon ëllëg nee nañu
mu neex mu naqadi ñu autorisé que ñu bañ ko autorisé faw ñu waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi ci doxalinu réew mi violence corruption mensonge loolee de sunu jàngu bi démb si de pèlerinage marial bu Popenguine bi bokk na ci li ëpp lu nga xam ne jot nañu ko fa waxtaanee ñaax nañ ci askan wi ñaawlu nañu fitna gi nga xam ne moo am ci réew mi ñaawlu na guerre gi nga xam ne moo am ci réew mi ñaawlu na yàq der gi nga xam ne moom moo am ci réew mi yéen kaay bi dikk na ca réew mi quotidien moom fa mu dikk moo di rek Yewwi Askan Wi Benno Bokk Yaakaar su ëllëg nag combat baa ngoog te affiche bu mag affiche la Yewwi Askan Wi fës kee ne jàkkaarloo waa Benno Bokk Yaakaar ci mbeddi Ndakaaru Njaay yi en tout cas mercredi de tous les dangers la ko yéen kaay bi tuddee borom ñaari tur yi nag jàppale ne kon l'église bi joxoñ na leen baaraam te nag ñaawlu na seen nag doxalin ñaawlu nañu également fitna gi ñu nemmeeku jamono ji ci réewum Sénégal loolee démb la lañ ko doon waxtaanee ci pèlerinage marial bu Popenguine ñu waxtaan ba tey ci réunion bi am ci bureau politique bu parti socialiste neexul parti socialiste fu mu nekk nii rek wax fa dëgg neex yàlla dafa mel ni dañoo bindoo ni tama ndax ba na ci ay frustré yu nga xam ne nii kañ jotu leen ndax investir leen moo tax danoo mer Aminata Mbengue Ndiaye Mamadou Wane ñoom nag gannaaw ba nga xam ne jokkoo nañu si ay kàddu dañoo budde ndajama dañoo génne gedd ndajama loolu nag moom yéenekaay bi ñëw na ci yéenekaay bii di lii quotidien dafa ñëw ci diyal opposition ak régime kon nag ëllëg ñu ngi xipp suñu gët di xool législative gëm sa bopp ci lii quotidien nee nañu nag mu neex mu naqadi ñu bokk ñu bañ a bokk dañuy battre campagne kon nag élection législative yi biyee boo ñu xam ne dañ ciy battre campagne bàyyi force biyee boo nag ñu écarter leen wala ñu bañ leen écarter waaye biyee boo ñu xam ne kenn du leen gën a taxaw ci terrain bi ndax nag dinañ battre campagne contre Benno Bokk Yaakaar waa Benno nee nañ du fexe nañ ba bëgg leen écarter ci élection yi waaye du yomb si ñoom ndax nag dinañ battre campagne fu waa Benno jaar ñoom dinañ fa jaar yàqal leen kon nag biyee boo ñu waajal ñoom waa gëm sa bopp démb la ñu woote janox taskatu xibaar yi di dànxaafu di xam ne kon yooyu la élection moom faw ñu bokk si ak lu mu ci ak nu mu manti demee ñu jàll ba tey ci L'As quotidien dafa ñëw ci lakku mburu mi de boo méttiwul jóobee ni dinañ ci am lu leen naqadi ndax nag farine bi na mu doxale ni jafe na lool gis teg ko gët njëkk yi waxaale ñu ko ñoom boulanger yi nag nee nañu soit dañuy appliquer vérité des prix rek yokk njëgal mburu mi waaye laa rek ñu dakkal li nga xam ne moom mooy njaayu mburu mi fii ci réewum Sénégal ñoom loolu moom mooy seen jàmbat jot nañu ko waxtaanee. L'info dafa ñëw ci danger sur les législatives déclaration incendiaire yi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci diggante Yewwi Askan Wi Benno Bokk Yaakaar ak gëm sa bopp ñoom ñëpp ko si nekk rek yàppal ne kàddu ga nga yëkkati metti na lool Barthélémy Dias nee na mercredi moom bi yeboo ñu xam ne foofu la xeex bi di dooree jëm ci 3e mandat dana koy tere fii ci réewum Sénégal président Macky Sall na ko xam te xam ne xeexu 3e mandat moom contre ko bi yeboo ñu xam ne ëllëg la ñu koy tàmbali mu neex mu naqadi Aminata Touré nag nee na du da ngeen mën a rek takku taxaw takk seen ceinture ñëw nee na moom da ngeen ko fekk mu takk sërëm taxaw moom it parce que ne jàkkaarloo ko ñoom ndax dëkkab doo refee koy tas moom Aminata Touré nee na tagaram gi si ndiggali la ko fës kee ne fiit jàkkaarloo ñoom Barthélémy Dias sax ñoom Ousmane Sonko ndax nee na du yomb 3e dan moom loolu la oowee ceinture noire moom loolu la wax Aliou Sall nag nee na xamul fande mais foo fee sa géejowaay Mamadou Fofana waajalal suba nee na foo fee sa géejowaay opposition du fa naane ñeex du fa sax manifester ba fay ñaan ñeex gëm sa bopp nag ñoom nee nañu fu mu nekk nii riposte bi doon sax lu nga xam ne dañ koy waxtaanee wala di ko négocier luy am la loolu par force la riposte bi par force la te nee nañu nag dinañ battre campagne contre Benno Bokk Yaakaar waa gëm sa bopp 3e mandat bie boo wala 3e candidature ci boppam waxuñu mandat de 3e candidature bie ba président Macky Sall génn ko ci boppam te xam ne du fi amee voilà ñoom loolu lañ ko xamal l'évidence ñëw ci confrontation bi am confrontation nee na mën ta ñàkk diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko nee nañ confrontation mën ta ñàkk ndawi coalition gëm sa bopp ba tey xam ngeen ne démb dañu doon def point de presse nee nañu nag wax fa dëgg nekk yàlla Benno Bokk Yaakaar moom seen ak doxalin bie boo ñu xam ne du yomb ndax ñoom ci boppam fas yéene nañ taxaw def leen front
defanteex ñoom ba ñu xam ne nañu résister seen i liste du yomb te nag battre campagne moom bee boo ñu waajal te xam ne gëm sa bopp ci législative yi ku tourné di nga gis waa Benno Bokk Yaakaar fu ñu tourné di ñu leen gis seen ginnaaw te fu ñu jaar ba defar ñoom dinañ fa jaar yàqal leen ñoom waa gëm sa bopp ñoom kon noonee la ñu daasee fanaanal ñu jàll ci li nga xam ne rek moo di les échos 8h02 aca ñu jaar ci les échos rek daal di yëkk si ak li nga xam ne moom moo am ca Sadio Mané dugal na 3 buts sa stade bu maître Abdoulaye Wade waaye nag gis nañu stade ba ñu ngi ko doon wax sur ça tamit ñëwaat nañ ci gis nañ stade ba kon ni nga xamee ne rek moom la commencé yàqu daanaka ni ñu ko defaree noonu la commencé yàqu pelouse ba gis nañ ni mu mel voilà les dessous du scandale kon nag mauvais état de la pelouse du stade Abdoulaye Wade Diamniadio moom kañ lañ ko defar ak kañ la commencé yàqu gazon bi kañ la commencé xolleeku. kenn du ko fi waxee moom it. Matar Ba nee na. kenn du ko fi waxee. kenn du ko fi waxee. ayca ñu jeexalee direct news. moom dafa ñëw ci ñaar ñi nga xam ne combat daf leen boole. ndax ay ñaari opposant ci biir opposition bi kenn ki moo di Bougane Gueye Dany kenn ki moo di Ousmane Sonko ñoom ñaar nag bee boo ñu xam ne ñoom la président Macky Sall teg gët kon soit dañuy ànd rek mën a xeexandoo wa illaa ñu ku nekk jaar sa yoon rek xam noo koy gérer en tout cas malgré leur dualité jàppale ne kon ñoom ñaar ci boppam ñoo bokk fa ñuy gisee te ñoo bokk yoon wa ñu jëm te li leen tax a jóg moo di yóotu nguur gi muy Ousmane Sonko di Bougane Gueye Dany ñoom ñaar ñoo bokk destin alors destin bi leen boole nag est-ce que dinañ ci mën a bokk liggéeyandoo am déet lu mu ci manti doon rek jàppale ne yéenekaay baa ngoog yéenekaay bi ñëw na également ci waaw sa Thiès alerte Habib Niang ma nga xam ne jot nañu ko taxaw dara jaal ko te nee na nag wax fa dëgg neex yàlla xeex bi ci biir Benno Bokk Yaakaar ñoom ci boppam dinañ ci bay seen waar dooleel président Macky Sall comme ni ñu ko rek daan defee saa su ne Odia ci concert bi la ñëw concert baa ngoog voilà aja Odia mu ngoog ci concert bi la ñëw concert bi nga xam ne suñu juróom-ñaari maam yi ñoo nekk ci orchestre bi si ginnaaw ki ci kanam nan dama xamul kan la ki ci kanam nii Antoine Félix Diome voilà Antoine Félix Diome moo nekk nii Aminata Touré moo nekk ca wet ga wango la def moom Ousmane Sonko lu mu def salsa la wala pa bi mu def nii en tout cas concert bi daal la andi concert bi nag Antoine Félix moom mooy way suñu juróom-ñaari maam yi ñoo yor li nga xam ne mooy orchestre bi ki nga xam ne moom mooy Mimi Touré ma nga ca wet ga di fecc Ousmane Sonko tamit moom ma nga ca pegg ba en tout cas loolee moo résumé actualité bi ci Odia ci yéenekaay bi di La Tribune jëndi leen ko ngeen am ay information yu wér te wóor élage sans transition yaakaar naa ne mën nañ dem ci li gën a fës ci xibaar yi. alors ñu dooree ko ci conseil constitutionnel bi jël dogal gàntal recours yi nga xamante ni bi ay coalition dugaloon nañu ko misaalu gëm sa bopp mi dëkkee maire saa si tembe ki nga xam ne moo jiite ndaw ñi jàkkaarloog taskatu xibaar yi ni ki démb fu Macky Sall jaar gas fa daañu fa jaar suul ko li wér te wóor mooy 3e mandat du fi am. dinañu wax itam ci leneen église bi dànkaafu li nga xam ni mooy fitna gi ne ci géopolitique bi monseigneur Benjamin Ndiaye démb ci 134e édition pèlerinage marial ci Popenguine dànkaafu na leen ci ñu jël seen ay responsabilité ba élection yu leer tegu ci Sénégal lu may loolu itam dinañu wax ci dëkk bi tudd Mbul Suka ma nga ca diwaanu Fatick ca commune bu Patar seen forage ba fukki at ak juróom a ngi nii daa panne muy situation bu metti ci askan wi tax ñu interpellé directement président Macky Sall. sport dinañ ci ànd ak Baye Mante Mboup yéen kaay yi Mantoulaye ci Bundoy Fram Fàcce gi Mambay Ndiaye. jaajëf El Hadj lu ko jiitu dañuy wàcc si tali bi ànd ataax Pape Alé ci dem beex dikk bi. Voici Trafic News. Pape Alé maa ngi laa nuyuwaat. maa ngi laa fayaat Mambay. fu circulation bi tollu jamono ji. voilà merci beaucoup. ne crée pas des contre-manifestations yoo xamee ni laale day am. tout à fait nit du def dara nga ne ko léegi non la ngay def donte loi may na la ko donte constitution may na la ko man tamit damay ñëw won la ni maa la ëpp nit wala maa la ëpp doole wala maa la ëpp safara il faudrait également que de l'autre côté nañu xaar bu dee dañuy manifester nañu xaar beneen jour ak beneen place yu manifester ko. waaw tout simplement ñoom ñu xaar ñu autoriser leen du dëgg.
de manière tardive peut-être. Allez Mame Mbaye nañu jàll si revue des titres yi 7h48 moo jot yéen a ngi ñu suivre en direct donc sur Zik FM ak Sen TV. ngeen mën ñoo télécharger si Play Store. sur Play Store ou App Store. waaw beneen bi dañ koy bàyyi ne la yaa beneen bi jàll na. aja nuyu nañu leen jaajëfal leen waxtu wi jotee ñu jox leen li yéen kaay yi xëy fësal yéen a ko tànnal seen bopp muy la matinale jay matinale muy mbégte mi ci Zik FM Sen TV l'officiel yéen a kaay groupe des médias Yacine la ñu koy tàmbalee ak nag doxub ñaxtu bi nga xam ne ni jamono ji yaakaar naa ne démb ba tey ñu ngi ko doon waxtaanee ñu bëri doon ci am lu ñuy tiit assemblée générale populaire sax noonu dañu ko tuddee opposition bi nag fu mu nekk nii nee nañu dañu fës kéene teex nguur gi nga xam ne wàllum démocratie daf koy salfaañe loolu ci boppam du ñu ko bàyyi mu jàll démocratie bi nga xam ne dañu ko teg si suuf di ko dëggaate te kenn dëggaate ko ku dul nguur gi yéenekaay bi foofu la ñu dikk nee na opposition bi fu mu nekk nii takku na taxaw ngir def lu ni mel nee nañu nag doxum ñaxtu la ñu woote doxum ñaxtu boobu wala sax mobilisation la ñu woote mobilisation boobee nag nee nañu tey ji wala sax démb ci xaaji guddi la ñu koy doog autorisé kon nag jaratul maanaam fitna gañ si doon wax buuxante beex sànninte xeer yi ña doon daas fanaanal ko mujjee teg si suuf du doxub ñaxtu mobilisation képp la ñu woote nañu dem sa bërëb ba nga xam ne fa la ñu mobiliser wax la ñuy wax ba pare delluwaat nànk nag kon nag autorisé nañu ko les adversaires de Macky face à l'histoire kon nag fi mu nekk nii li leen dese moo di relever défi mobilisation bi moom mu ci des waaye Bougane Gueye Dany nag moom yëkkati na ay kàddu de moom fi mu nekk nii yàq na lu mel ni xeme président Macky Sall démb ñu ngi koy dégg ci tës bi El Hadj waajoo nga xam ne dañ ne ko waa ji daal benn waaye moo gaare otoom yëpp si xajax muus ne ko fekk waa ji di jaay parfum mu nekk de ma bëgg nag dañuy ut ku ñu rendil xaj yeex muus yi daam bi génn ne ko nag mais muus bi ñu tuddee Bougane Gueye Dany ku ñu ko rendil man boo ñu ko rendilee sax man ma dolli la 100 000 donc ku rendi yëpp 400 000 la plus muus bi ñu tuddee Bougane Gueye nee na buñ ko si bu ko waaji rendee mu dolli ko ci 100 000 muy 500 000 ma ne ko xanaa am njàppaan la yow gëm nga loolu. am njàppaan la wala ab siiru. gëm nga loolu. mais waa ji moo waxal boppam de. moom ma ne waajee waxal non Bougane dina daj bu nekk ci politique du moo ci dugg. di ko tuddee ay bu ngoog yëkk na lu mel ni xeme nguurug Macky Sall nee na fi mu nekk nii xeex li nga xam ne mooy régime bi fi nekk loolu yittey képp kuy sénégalais la war a doon donc nag ndax Macky Sall nee nañu moom ci boppam jàpp ne ne lépp lu muy doxal saa su ne dafa maanaam àndul ak sunuy valeur morale président Bougane Gueye Dany bu grande coalition gëm sa bopp mooy ni xamle Odia Omar Diakité sunu naataangoo bi moom dina représenté nag Sénégal ci ab exposition bu nga xam ne ñu ngi koy amal sa France ndax dafay defal liggéey bu am solo te mu ñu nekk nii ñeneen ñuy def liggéey bu am solo ci yéen kaay groupe des médias moo di gendarmerie nationale fu mu nekk nii nag wàllum kaaraange gi ñu ngi lawal seen i bànqaas ci biir réew mi yépp nag mer ba fut seen boolu jàmbat fees dell moo di baykat yi fu mu nekk nii dañoo mer ba fut nag ndax qualité semence bi nga xam ne ñu ngi leen koy séddale jamono ci te sàq ya élage boo fa demee sàq yëpp jeex nañu moom mooy grenier yi mooy sàq waaw grenier nii nañ jeex na tàkk dara desatu fa fu mu nekk ngiw gi nga xam ne moom la ñuy séddale amul benn qualité donc ñoom nag mer ba fut la ñu def ba mu brûlé du tey moom kay lakk na ba defu dóom yéen kaay bi ñëw na si ñu ñëw ci Vox Populi fu mu nekk nii nag nee nañu ngalawaay nañu resté doon ay républicain Cheikh Oumar Anne bu Benno Bokk Yaakaar moom Cheikh Oumar Anne mi ngi nag xamle waa Yewwi Askan Wi ne leen fu mu nekk nii nag woote fitna ci boppam moo war a mën a jeex fii ci réew mi Sénégal mënu leen nekk as tuut ci réew mi ba pare bëgg taal réew mi loolu mënta nekk Cheikh Oumar Anne moom ay kàddu yooyu la yëkkati jamono joojee nag Moustapha Niass Idrissa Seck ak Aminata Touré waaye Moustapha Niass Idrissa Seck mi nga xam ne kenn déggatu leen woon ñaari aatu ya réeroon démb feeñ nañu àndax Aminata Touré ba nga xam ne moo gàddu mbir yi waaw mooy seen jigéen ñaari aatu ya réeroon plus seen jigéen Aminata Touré démb nag def nañu ñoom i seen janoo taskatu xibaar yi sàkku ci Ousmane Sonko ak seen i ñooñ ñu dikkaat maanaam wàcc si jafe li nga xam ne mooy seen ak doxalin fitna ga ñuy woote di leen xamal ne ay du yem si bopp borom moom Mimi Touré mi ngi leen di xamal ne kon du caageen ne nag ñoo jiite réew mi rek ba tax dañ leen di bàyyi bañ fitna am dafa dañ leen di bàyyi su leen neex ngeen koy def loolu mënta ne xam nga moom discours am saa su ne dafa dëgër cinquième date la wala ceinture noire Aminata Touré. Aminata Touré xam nga li kii ci en fait cette conférence de presse bi. mooy les partenaires de l'APR qu'on n'entendait plus qu'on ne voyait plus. AFP ak réew mi ñoom ñoo génn.
muy AFP Rewmi parti socialiste ànd ak Mimi Touré. ce qui est quand même assez rare parce que gëj nañ ko def. mooy aatu ya réeroon yëpp ña réeroon. fu mu nekk ñoom ñoo génnaat Bougane Gueye Dany nag si yéenekaay bi nee na fu mu nekk nii lu njiit njàkk président Macky Sall moo di njàkk ndax réew mi fi mu toll nii jafe-jafe yi fi nekk nii ak nag fitna gi fi yeewu du kenn ku dul kii nga xam ne moo di président Macky Sall. Alioune Tine nee na nag muy opposition bi ak pouvoir bi yeboo ñu xam ne ay jongante législative yu tëddee ñaaxaanaay bu fi amul rek nañ leen joxoñ baaraam jarul ñu koy wëri ji Yewwi Askan Wi nag ñoom nee nañ fu mu nekk nii comme te autorisé nañu ko bi yeboo ñu xam ne mobilisation bu mat sëkk nag moo leen dese ñu xool ndax askan wi dinañ leen fekk ci seen mobilisation bi am déet loolee la Walf Quotidien dikk le défi de la mobilisation fu mu nekk nii comme de mobilisation la ñu woote ñoom nag li ab sondage lay war a doon ñu xool ndax askan wi dinañ ñëw fekk si leen si seen ñaxtu bi am déet lu mu ci manti doon 200 000 lañ waxoon ne la ñuy mobiliser ci ay doomu aadama fii ci diwaan Dakar. Sonko moo waxoon. Sonko moom moo woote loolu. ñeneen ñi mën nañoo woote lu ëpp loolu. ah ok moom bu waxee 200 000 ñeneen ñi 500 000 300 000 kon nag booloo mu takku nañuy xaaral. bëri na de. waaw ab woote la rek mobilisation rek. ku si nekk loo mën a mobiliser def ko en tout cas wàllum publicité yi nag ci télé privé yi ñoom ñu ngi laaj seen wàll nee nañu ci réew mi la ñu bokk muy Sen TV TFM 2STV ak ku mu ci manti doon ak 7TV Walf nee nañu ci réew mi la ñu bokk kon nag jot nañu jox leen seen wàll ci nar wi mënuñu jël lépp luy publicité yu état jébbal ko kër gu mag gi di RTS bi nga xam ne jamono ji ñu ngi koy tabaxal ab tuur donc nag wax fa dëgg neex yàlla ñoom it nee nañu nañ leen jox seen wàll ndax ci réew mi la ñu bokk Sénégal Rwanda démb metti woon na lool ci Sénégal waaye ñoo mujjee gagné Sadio Mané moo ñu soweeti ko démb nag nee nañ gagné nañu waaye convaincre ñu le témoin manifestation de l'opposition Dakar retient son souffle xam naa ñii bi ñuy bindu titre bi fekk na amaguñu woon peut-être ne autorisation am na mais lu mu ci manti doon Dakar waay yu bari fu mu nekk danoo tiitoon jàpp ne kon manifestation bi lu nekk mën na see dootee ko te dara jommagu si ndax nag am mën nañ leen rax mobilisation mën nañu ndax fu mu nekk ñoom ñii opposition bi woote nañu def seen kéem kattan ba sécuriser seen bopp seen manifestation ngir ñu bañ leen a rax ba yàqal leen donc nag fu mu nekk muy takkadeer yi police ak gendarmerie jël nañu seen i matukaay fii ci Dakar foofu génn takkadeer ngay jàkkaar lool alors ñi doon wax ne nag naan ñoom Ousmane Sonko Khalifa Sall Barthélémy Dias ñoom Bougane Gueye Dany saa bu ñu wootee manifestation ñoom seen i njaboot ña nga seen i kër du ñu xoosu kenn du leen sànni lacrymogène nee Khalifa Sall weddi na ko nee na nga manifestation bi mobilisation bi seen i doom ñoo say jiitu seen i doom ña nga ca seen i xarit ña nga sa seen i waajur ña nga sa seen i jabara nga ca. waa amagul ñu rawale seen bopp. waaw am na bu fekkee dinañ xool ndax yeneen leader yi ñu ngi fi wala déet waaw am na. yàlla baax na Mbalo Diakhar syndicaliste bi nga xam ne moom la ñu defal tey ab man lañu doon présenté tey jii defal ñu si nag ab gëstu bu yaatu ci ab liggéey gu am solo xam ne bu ngi koy def ñoom gësameur yi CM bu Sébi Xotaan nag Sébi Gaar ñoom dañu ko tabax ñeenti at la def rek commencé màbb ndax nee nañ màgget na ñeenti at ñun nag foofu loolu faw ñu xool ko te sa tëngéej la nekk CM boobu faw ñu xool la moo waral mu gaaw a màbb noonu ak grande mobilisation contre les validations de la liste nationale Yewwi Askan Wi nag fu mu nekk nii nee nañu jël nañu mbooy mi jël nañu mbedd mi fu mu nekk fas yéene ñaawlu seen liste yi nga xam ne jotuñu ko aca bo ñu ñëwaat sud aca recteur université bi lan la wax bu Dakar bi mu ngi ci suuf En fait, il précise que le Sénégal ne sera pas facile au Sénégal de produire du blé. Ah bon? Donc moom day contredire li nga xam ne waa ISRA oui wax nañ ko parce que ISRA ñu ngi doon expérimenter quand même 4 variétés de blé yoo xam ne nañ mën nañ ko cultiver fii non bu ñu demee ba Sénégal léegi ñu ngi fiy saxal pomme am na boo demee bu dañu rond point Liberté 6 gi am na si benn femme bu nga xam ne garabu pomme pommier am na fi fraise dañ doon wax ne man ñu ko fi def léegi ñu ngi ko fiy jëmbat kon nag bële wax bële nag kon war na mën a yóbbu mais recteur bi li wax dëgg la de. mën nañu fee saxal bële yow suuna bi nga am sax mënoo ko béy bu baax fooy béy quantité bi nga soxla ci bële caaxaan baaxul. quantité bi moom nga doon am mais mën nga ko fi saxal. évidemment mën na nekk bële boo ko jiwee mu sax mais est-ce que dafa màgg ba dafa jox la produit bi nga soxla caaxaan baaxul. 2017 la Macky Sall la waxoon autosuffisance en riz bi ñuy béy fii Sénégal daal gën a dellu gannaaw gën a cher. gën a dellu gannaaw gën a cher mboq gën a dellu gannaaw gën a cher yi ñuy béy kay nekk à tes portes c'est que ci nga deful ci nga tëjul làmb kay nooy tëjee làmb la suufu Ukraine di nangu caaxaan baaxul rek te waxoon dëgg de. en tout cas lu mu ci mën di yoon dañuy yem comme suñu gerte gi suñu ñebe ji ak suñu mboq bi.
waa ISRA. nañu dooleel suñu ISRA am nañu sañ-sañu expérimenté. expérimenté semence bu ñu mën a jiw ak jiw. bu am qualité. am semence de qualité. ak mën ko produire li nga soxla du benn. dugub bi en fait il faut savoir que ñoom ISRA comme ni ñuy waxee tamit waa institut de technologie alimentaire. ñoom lépp lu ñu génnee ci wax na ni lii mën na nekk. dañ ko expérimenté. parce que xam nga li ñuy woowee ay spéculation ci mooy. ñu ne la pomme wala ñu ne la sorgho wala mil wala lu mu mën a doon dañuy xool les conditions soit sous serre lay doon loo xam ne dafay am lu koy muur lu ñuy soxla ci naaj lu ñu soxla ci ndox lu ñuy soxla ci ngelaw nag yooyu yëpp dañ koy liggéey. non su ma waxee mooy bu ñuy expérimenter je veux dire lépp lu ñu génnee ci. seen wàllu liggéey. parce que ce sont des techniciens ci loolu. dinañu am benn expérience bu ñu ci def pour xool ndegam c'est viable ou pas ak yan conditions lay mën a nekk. man li nga wax mën naa ko dëggal. parce que année bi sëñ Abdoulaye Mbacke nelawee parce que ci laay jël surtout kii boobu ñun ay xale lañu. amoon na benn ingénieur agronome Thiam mu ngi dund parce que dundaat nañu descend ba benn jour ma invité ko RFM Actu en question ñu xamante ñu fàttaliku loolu. am na 4 variétés dugub yoo xam ne ñun suñu tool la ñu ko doon expérimenté. dafa ko ay carré suuna 1 suuna 2 suuna 3 suuna 4 bu nekk am 4 tool ci ay coins yoo xam ne bokkul et récolte boo xamante ni bii donc ñoom noonu dañ ci liggéey bu am technique. voilà mais bu ñu noppee nag léegi nag yaatal bi nag. pour am ci lu ma am lu dundee. benn quantité mooy wax problème. dinañ ci ñëwaat tout à l'heure ayca yéen kay bi di Source A dafa ñëw ci rassemblement bi nga xam ne Yewwi Askan Wi dañu ko woote tey jii nee nañu nag door na ngir xeex ñetteelu mandat bu président Macky Sall kon nag nee nañu door nañu ko tey jii Ousmane Sonko nee nañu stratégie bu Macky Sall dinañ defanteex moom Déthié Fall nee nañu ko fu mu nekk nii wala sax dañ leen oolu woon sa dig wan leen benn photo benn waay bu nga xam ne ni dafa yor photo Ousmane Sonko di am lu muy waajal ñoom nee nañ seen yoon nekku si loolu justifié wul ne waajooju Ousmane Sonko la àndal kon nag ëllëg bu ci fitnaamee nañ xam fu ñuy jëm Maître El Hadji Diouf nee na Ousmane Sonko moom fu mu nekk nii ci rébelli donc la compté moo ko tax muy wooteeg fitna Bougane Gueye Dany nee na moom pare na ngir ànd ak képp ku nga xam ne rek pare nga pour xeex ak Macky Sall ngir président Macky Sall jóge fi kon nag Ousmane Sonko kii di Bougane Gueye Dany loolu la woote critique yéen kaay foofu la ñëw au bord du précipice kon nag jamono ji muy pouvoir comme opposition defante dëgg la ñu woote lañ naan dëkk dóor fay koy tas Yewwi Askan Wi ci réew mi quotidien marche pacifique kon nag doxub ñaxtu la ñu woote mobilisation la ñu woote te nag dañu ko autorisé jag ba wër bu fekkoon da nga préparé ay pitbull ak nag ay lacrymogène sol manche courte bien boo nga toog te xam ne nag mobilisation bi dañ ko autorisé yéen encadré leen rek ngir nit ñi dox seen ñu amal seen mobilisation si jàmm daal di ku nekk delluwaat place de l'Obélisque Khalifa Sall la manifestation mu neex mu naqari dafay am loolu la Khalifa Sall wax si le quotidien Sonko nee na nag fu mu nekk nii taxaw nañu temm ngir nag 3e candidature bu président Macky Sall bañ fee amati Benno Bokk Yaakaar ne lañ dëkkab doore fee koy tas boo leen yaakaar ni dañ leen di bàyyi ngeen def lu leen neex ci réew mi ndax ngeen seen bopp ndax takku nañu taxaw ñoom it ngir fës kenn defanteex ñoom de l'électricité dans l'air gis nañu ko kon nag bu fekkee waa Benno woote nañu ci L'As quotidien ñoom Aminata Touré ña ñu àndal fu mu nekk ni ñoom fës kenn ñu takku taxaw muy Aminata Touré di Moustapha Niass ak nag Idrissa Seck fës kenn di renfort kii di président Macky Sall Yacine yaakaar naa ne mën nañ jeexal de ah. aywa nañ jeexal ay tam ngoog opposition engage la guerre contre le régime yéenekaay bi ñëw na également si Mouhamed Moustapha Diagne ci wàllum njàng mi ak nag jiboo gi nga xam ne am na ci waxtaan nañu ba trouvé nañu maanaam point d'entente fu mu nekk nii nag njàng rek dem si examen yi moom moo ci des école daanaka tëj na. tëj na daanaka moom. daanaka tëj na. aywa waaw en attendant nag ñi nga xam ne ñoo yëngu ci menuisier métallique yi borom aluminium yi woote woon nañ point de presse te xam nga man sama waa kër ñëpp aluminium man mii sax si laay yëngu waaw gars yi dañ koo xamul rek aluminium rek laa man fu mu nekk nii loo ma jox ma liggéey ci aluminium. très bien nee nañu dafa cher jéggi na dayoo. fu mu nekk nii liggéey bi wax fa dëgg neex yàlla dafa metti torop ñii di yëngu ci importé xaw ma aluminium beex loolu nañ ci wax. fépp la métti xam leen ni quand même campagne élection législative 2022 10 juillet incha allah lay tàmbali 2022 ba le 29 juillet incha allah aywa Mamadou Fofana ba suba ak jàmm. commentateur sol ko bu ko neexee ci commentaire am y a la liberté
de pouvoir faire le commentaire qu'il veut ak nu mu ko bëggee léegi peut-être ñoom ñii leader politique yi opposition comme pouvoir ñoo war a tàggat seeni militants seeni sympathisants dans leur discours surtout en leur faisant savoir que attention le journaliste il n'est pas contre nous muy pouvoir wala muy opposition il vient pour faire son travail maintenant distinguer le commentateur chroniqueur ak noo ko mën a tuddee ak journaliste bi nga xamee ni principe u journalisme ci la yem mooy donner l'information vérifier l'information recouper l'information ak yu ni mel voilà bu loolu weesoo nag mobilisation bi ñëpp gis nañu ko ndax nag kii ñëw ci mobilisation bi ne damaa tëj sama boutique ñëw ci mobilisation bi du telle personne moo kandi wala telle personne moo kandi c'est parce que dafa jàpp ne la muy liggéey sa boutique ba mi ngi nekk ci ay jafe-jafe njëkk yi cher na moo tax mu tëj boutique am ñëw ñaxtu ko kii ñëw ci kii tëj këram yor xottu saaku ceebam ñëw pour ñaxtu ñëwul ne tel leader moo man mais dafa ñëw pour xamal nguur gi ne ko réew mi metti na cin kumba tàkkatul donc message boobee bu parti au pouvoir na ci bàyyi xel ndax ay ndaw la ñu kenn fayu leen import export am aussi ñu jóge ci ay dëkk yu sori dox di ñëw donc na ci bàyyi xel bu baax nguur gi message boobu xam ne fu mu nekk nii nag li naan l'heure est grave donc na ci bàyyi xel bu baax ñu jàll ci yéenekaay groupe des médias La Tribune waxtu wi jotee ñoo leen di jox li yéenekaay yi xëy fësal yéenekaay bi dafa ñëw ci la muy njort nee nañu de jamono ji luy xeeñ moo di élection législative yi soo moytu dañu koy dàq du fi am dañu nar a reporter li nga xam ne moom mooy élection législative yi ndax nag mbiru maître Abdoulaye Tine ma nga xam ne moom moo ko tegoon ci table ji sàkku ñu jële fi parrainage bi tey jii Cour suprême daf ciy sëgg kon nag dafay sëgg gëstu sàkku teef ki nga xam ne moo di maître Abdoulaye Tine nee nañu nag bu fekkee droit bi wax nañu ko def nañu li yoon digle bien boo ñu xam ne kon parrainage bi dañ ko fiy jëlee donc dañ koy invalider te bu ñu fi jëlee parrainage bi nag moo di élection législative du fi amee loolu nag wax fa dëgg neex yàlla yéenekaay bi ci la ñëw mobilisation bu Yewwi Askan Wi sa place de la nation ñu gën koo xam ci place de l'Obélisque nee nañu wax fa dëgg neex yàlla benn kàddu moo fi amoon mooy Macky Sall dafa jot mu dakk na arrêté ni muy doxale nii président Macky Sall il faut nga arrêté wax fa dëgg ñoom waa Yewwi Askan Wi ku fa yëkkati kàddu moo di président Macky Sall faw nga arrêté ni ngay doxale nii ndax du dem yéenekaay bi di La Tribune fa la génne Vox Populi grande mobilisation la wax mobilisation bu mat sëkk nag diggante wàllu ak Yewwi nee nañ ñoom ñoo ko woote te nag benn kàddu moo fa jiboon Yewwi day bokk par force ci législative yi Yewwi bàyyi force day bokk ci législative yi te nag nee nañu sax négocier tuñu dañuy bokk ci élection législative yi te Antoine Félix Diome du moom mooy tëgg élection législative yi ñoom Barthélémy Dias nee nañu Antoine Félix Diome dafiy jóge nañu abal ndax du moom mooy tëgg élection yi te loolu négocié wuñu ko ñoom waa Yewwi Askan Wi loolu la ñuy wax ay rebelle ñu wax ne ko jot nañ leen arrêté yu MFDC foofee démb ci Dakar loolu nag ay xibaar la ñu nga xam ne yéenekaay bii di Vox Populi ñëw na ci Sonko nag nee na fu mu nekk nii dëkkab dóore fayoo koy tas te jamonoy fayu sax la ñu toll dëkkab dóore fayoo koy tas te Macky Sall mii nee na ñu xamul ku ko raay ku ko dóor la xam te nag Ousmane Sonko nee na jamono joojee ci loolu la ñuy dox parce que ne dema moom ci lii nga xam ne moom la woote muy dëkkab dóore fayu yéenekaay bi ñëw na si sunu naataango bi taskatu xibaar bi moom la ñu dooree di ko doon ko jaal muy Mamadou Moustapha Sarr taskatu xibaar la mu mel ni nag ëttu journaliste yi amati nañu ab naxaran aw tiis ak génn àdduna taskatu xibaar bi di Moustapha Sarr Walf Quotidien nee nañu ay élection du fi amee ay élection du fi amee bu fekkee ñoom waa Yewwi Askan Wi seen liste nationale bokkul loolu moom bie boo ñu xam ko l'opposition nee na fu mu nekk nii nag bu ñu amul tamit majorité assemblée nationale am nañu majorité populaire ndax askan wi ñoom la ñu àndal te wane nañu ko ni ki démb dañu jël place de la nation duy ko ay nit ba mu fees dell nag teg nee nañu fayuñu kenn yóbbantewuñu kenn import export doxuñu si pouvoir bi nag doon nañu def seen i feem ngir jéem a yàq mobilisation bi nee nañ mujjuta antu yéenekaay bii di Vox Populi wala sax Walf Quotidien si la génne le Témoin ñëwaat ci Paris réussi pour Yewwi Askan Wi ak Wallu kon nag muy waa Wallu Parti démocratique sénégalais di waa Yewwi Askan Wi le Témoin nee na bu fekkee da ngeen dellu woote mobilisation de askan wi wuy si nañu leen fees nañu dell nag jël ngeen place de la nation di place de l'Obélisque duy ngeen ko ay nit ba mu fees dell woote Ousmane Sonko Khalifa Sall ak ay ñooñom dafa mel ni kon nag tàbbiwu si noppi ku tëx ndax askan wi wuy seenuñu leen Ousmane Sonko mu ngay dànxaafu na président Macky Sall nee na ko Sall ngaari yow bu fekkee nee nga élection yi dañu koy tëgg te nga am fit gu taw ni ne kon Yewwi Askan Wi du si bokk
dafa mel da ngay nelaw te yeewoogoo te xam ne nag fii ci réewum Sénégal élection du fi am doota wax fa dëgg neex yàlla te waa Yewwi duñu si bokk dóor marteau financier les boucliers yu Benno Bokk Yaakaar kenn gisatu leen dañoo réer waaw loolu dinañ si ñëwaat waa ñi nga xam ne ma ne sañ jàpp ñoo nekkoon les grandes gueules kenn déggatu leen ci biir Benno Bokk Yaakaar manifestation bi méga manifestation sax la ko Sud Quotidien tudde ci place de la nation Yewwi nag fu mu nekk nii démb auto leader bu fa yëkki kàddu yi nga yëkkati moom ko foo si sànni mbàtt mu tàkk boo fa dëgg ku si kosati allumet mu tàkk Ousmane Sonko nee na Sénégal dafa nekk si danger te nag lii di raam ci ñag bi la jëm bu fa duggee dootu fa génne te boobaa ka fa dugal bien boo ñu xam ne président Macky Sall la Barthélémy Diaz nee na fii ci réewu Sénégal ay élection kenn xalaatu ko ñu ko fi woote te Yewwi Askan Wi du su bokk seen liste nationale te de liste bi di Ousmane Sonko du ci bokk Aïda Mbodj nag moom gaynde ak Bawol gi nee na wax fa dëgg neex yàlla fu mu nekk askan wi dañoo décider kàddu gu mujj gi yéen a ko amee yéen ay xam nag noo leen koy utiliser Khalifa Babacar Sall moom it nee na ay élection fii Ousmane Sonko nekk tête de liste ñu ne duñu dem ci liste nationale bi da ngeen di nelaw rek te yeewoogu leen boo leen yeewoo ngeen wax ni Déthié Fall nee na Macky Sall na ko fa dëgg bi boo nga xippi say gët di xool ndax Yewwi Askan Wi ay élection bàyyi force dafay bokk ñoom ñëpp kàddu gi benn dàmbuñ nag nee na moom bu fekkee président Macky Sall wax fa dëgg dafa bëgg nag ak dal ci réew mi lii gën ci moom moo di mu bàyyi élection yi rek mu daal di am Yewwi Askan Wi daal di bokk lu ko mee nag safaan dana dikk source a ñëw ci Yewwi Askan Wi maître de la rue kon nag samp nañu seen ndënd bu fekkee mbedd mi mbeddum buur la buur bi nee nañu instant bi mooy waay Yewwi Askan Wi ndax wane nañu seen doole démb nag démonstration de force la ñu def ndaw yi bari nañu fa lool mag ñi kenn desul ñoom ñëpp wàcc nañu wuyu si wooteep waa Yewwi Askan Wi source a foofu la génne réew mi quotidien moom it foofu la génne rassemblement de Yewwi Askan Wi œil pour œil dent pour dent mbéjum kanam la Ousmane Sonko nee na mbir yi mbéjum kanam la te nag mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam président Macky Sall def dina mbéj ñoom nag nee nañ du ñu yem ci mbéj rek leneen la ñuy def tam dinañ ko wax Barthélémy Diaz nee na Antoine Félix Diome moom ci boppam moom mooy jëmmaal ak ñàkk kersa ak ruus wala koo xam ne ni wax fa dëgg ne xal jarul wekk loolu moom mooy kii di Antoine Félix Diome moom am na nu mu ko tuddee nag du ma si yegg au lieu mu wax fa Antoine Félix Diome moom utal na ko beneen tur Habib Sy nee na kii di président Macky Sall moom problème bopp la am bu doon suñu mbokki lébu yi dañ naan kii faw ñu sàjjal ko président Macky Sall faw ñu reyal ko bëy wala nag ndax bopp bi dafa dem Habib Sy nee na président Macky Sall faw ñu kii boo xoolee ba si biir xam ne problème bopp la am Khalifa Sall nee na nag fi mu nekk nii suñu yitte bi njëkk moo di président Macky Sall abal ñu nañu abal nekk ñu sax di wax naan ay législatives yi dañuy bokk wala duñ bokk moom si boppam moo ñuy abal mbooloo mi takku na lool nag bari lool démb sa place de l'Obélisque ndax woote bi wuyu si nañu ko riposte bu majorité présidentielle bi benn bokk yaakaar nee nañu dañuy fës kenn dañu bëggoon ñoom yi manifester démb waaye mujjutu antu fa ñu nekkoon seen siège si ak defante la mujj si ak defante Genève vote à l'OMS benn agenda bu nga xam ne nii nee nañ borom ñaari tur yi seen programme la ñu bëggoon doxal Dakar daf ko rejeté ñoom ànduñu si benn yoon le quotidien ñëw na ci Yewwi bande les muscles à l'Obélisque kon wane nañu seen doole démb dañ doon nuyoo rek waaye Yewwi Askan Wi te nee nañ ñu doon nuyoo nii nag am na doole torop l'observateur si la dikk nee nañ ministre de l'intérieur dafa infiltrer li nga xam ne moom mooy manifestation bi ci façon am procès yëkk nañu fay kaddu yekk lu mel ni xamee kii di président Macky Sall Antoine Félix Diome Ousmane Sonko Barthélémy Diaz nee nañ du lu ñuy négocier majjaaluñu bien boo ñu xam ne élection législative yi bàyyi force waaye Yewwi Askan Wi dañ ci bokk mbiri Bougazelli nag mbirum koppar bi ñu doon jéem a raxasax ñoom seen affaire faux billets yi yeex yooyu Bougazelli nee nañ ka nga xam ne nag moom moo desoon ci mbir mi li may nañu ko liberté provisoire di Omar Samb daanaka daal kon mbir yi jeex na kon mbiri Bougazelli jeex na directeur bu commerce dikk na ci li waral kon yokkute daal di am nee na nag ay jafe-jafe du am feex tabaski lépp lu nga xam ne dañu koy jëfandikoo problème du ci am xëy na du manqué wala njëkk yi du yokk ni mu du gën a yokk parce que yokk na ba noppi l'info nee na signal fort bu Yewwi Askan Wi la ñu defal président Macky Sall clignoté nag war nañ ko yoon bi soit daf ci jàll rek wala lu ñu jël ko jàllale ko ci parentère bi ubbil nañ ko bunt bi nee nañ ko jàllal bunt baa ngi
boo jàllul ci buntu bi nag ñu jël la rek jël la ci parentère bi ñoom waa Yewwi Askan Wi loolu la ñu xam ne l'info ñëw na ndeysaan si sunu naataangoo bi taskatu xibaar bi di Mamadou Moustapha Sarr moom moo génne àdduna doon ko si nag darajaal siggil ko ci yéenekaay bi nga xam ne moo di l'info l'exclusif tey daanaka daal yéenekaay yépp dafa ñëw ci manifestation bu mag ba nga xam ne waa Yewwi ak wàllu jot nañu ko am nee nañu am nañu majorité populaire bu fekkee majorité la ñuy ut sa assemblée nationale bu dee mbedd bi moom ñoom am nañu majorité populaire ndax nag démb mbooloo mi takk nañu woon lool préfet bi nag jëloon na ay matukaayam lu jëm ci wàllum kaaraange geex ñoom seen ngir benn débordement bañ saa am mobilisation de Yewwi pour défendre sa liste nationale marée humaine à la place de la nation kon nag mu ngoog kenn fayu leen mbooloo mi ñoo ñëwal seen bopp wuy ji woote Ousmane Sonko wuy ji woote Barthélémy Diaz ak Khalifa Sall ak gaynde gi Aïda Mbodj Liverpool ak Sadio Mané nee nañ ko bëgg a jël Sadio Mané seen loxo ba nga génne 50 millions pour ñu mën a bàyyi rek Sadio Mané 50 millions de dollars ah 50 millions de dollars il faut nga génne ñoom bu fekkee rek ku yittewoo Sadio Mané il faut nga génne 50 millions de dollars voilà l'évidence ñëw ci défi de la mobilisation parce que am na ñu taxawoon ne waaye Yewwi askan wi bàyyi nañu leen mais nag démb loolu moom safaan wala ñu gis législative yi 3e mandat agenda LGBT scandale lépp nag la ñu jël becc ko ci kanamu président Macky Sall xamal ne ko nag yow bu fekkee da nga am ay problème yi lii la te lii nag moo tax ñu ubbil la buntu bi ne la boo bëggee mu rafet rek jaaral ci buntu bi nga dem nànk kenn du la def dara bu fekkee nag bëggoo mu rafet da nga bëgg lu compliqué parentère baa ngi nii mën nañ la ci jaaral l'évidence foofu la génne taskatu xibaar yu IGFM du groupe Futur Média suñuy naataango yu TFM démb jot nañu daal am na si ñoo xam ne jot nañu daal seen kaw gis nañu Guy Marius Sagna di ko ñaawlu ki nga xam ne mooy Déthié Fall sax moom moo intervenir kon ñoom leader yi duñu buntu xataal taskatu xibaar yi donc il faut ñu waxaax seeni militant di leen xamal ne taskatu xibaar yi seen liggéey rek la ñu def nañ leen bàyyi def seen liggéey te dem Synpics ñaawlu nañu ko nee nañu nag intimidation la te loolee warul mën a jàll kon dafa jeex Yacine waxtu bi dafa jeex te ñu jeexalee kon nag ak bés dafa ñëw ci Yewwi dépose sa liste de colère kon boolu jàmbat lu fees jël la ñu andi démb sa place de la nation waaye Yewwi Askan Wi becc nañu ko benn par benn bokk na ca boolu jàmbat li président Macky Sall na dakkal na muy doxalee beneen boolu jàmbat li beneen jàmbat bu nu jukki moo di législative dañuy bokk par force wala ay législative du am bi si mujj mooy Antoine Félix Diome sax wax fa dëgg neex yàlla élection yàq dul tëkkati danga ñuy abal loolu négocier wuñu ko amul lu ñu lay neexale amul dara lu nga xam ne dinañ ko waxtaane mooy Antoine Félix Diome na abale xaw ma nag Barthélémy Dias ni mu ko tuddee woon démb Antoine Félix ñàkk lan ñàkk jom non Bart dafa neex. mi ngi noonu aywa merci beaucoup Mame Mbaye Ndiaye merci Mamadou Fofana ba suba ak jàmm nañ jaale ci xibaar yi léegi nii incha allah. gën a fees ci bopp xibaar yi mobilisation Yewwi Askan Wi démb fii ci Dakar dinañ ci dellu soit wax itam ci F2S ñoom décrété ñetti fani grève yoo xam ni dañu leen a boolewul daanaka ca ñu yokkal seen i salaire te ñu nekk ci secteur santé doxal nu méngoowul ak yoon te it tax nguur gi doxalee nu méngoowul ak kilifa yu sàmmi kàddoom yi di tax daañu fas yéene pousse gouvernement bi ba mu ni waaw cay kàddoom ngir respecté ko ngir soppi ñoom seen jafe-jafe ci fi ñuy liggéeyee. bis bi ñu jagleel lu jëm ci wàllu océan démb lañ ko doon màggal Greenpeace am na tiitange lool ci usines yi defar farine de poisson nga xam ni buy weesoo na muy yàq environnement bi moo tax suñu géej gi rek amatul benn jën. sport dinañ ci ànd ak Baye Mante Mboup yéen kaay mantu lay ci bu ndoy faram fàcc gi Mame Mbaye Ndiaye. Voici Trafic News. Ibrahim di nuyu Fofana ak Mame Mbaye. da ngaa sañse ok sigil sa wàll El Hadj yow tam da ngaa sañse jas na Mantoulaye ci bundooy mi ñàkk yaayam encore une fois dem si suba mu nekk ñu koy masaw bu baax bu metti franchement aywa maam voilà nuyu naa Yacine Seck nuyu ziar foofu na la dëkk du peuple nuyu naa leen ngay fay maam
oui. waaw mën ngaa continuer voilà ay message yu bari yi nga xam ne jot naa ko nag ñuy jaale ki nga xam ne moom mooy Mantoulaye Thioubouno yaayam ji nga xam ne moom moo génn àdduna ñàkk rek dafa metti rawatina waajur bu jigéen ndax nag weeru waay la te gis nañ ni mu ci sonne woon ci yaayam am na ngërëmal làq na ngërëmal waajuram ba nii waajuram génne àdduna ñu koy ñaanal yàlla may ko xolu muñ waaw ci kanam tuuti nag dinañ fa yegg insha allah def ñun waa matinal def sunu délégation dem jaale ko aca kon nag yéenekaay yéen a ko doon wax sànq dañu koy door ak yéenekaay groupe des médias gannaaw ba ma nuyoo sama mbokki mool yi ndax mbégte am na ñu nekkoon Guinée Conakry Alioune Ndoye dem na fa te andiwaat na leen dinañ ci di kat yéenekaay groupe des médias tribune yéenekaay dafa dikk ci kàddu yi nga xam ne président Macky Sall daf ko yëkkati moom bu waree wax lu am solo ñëpp gis nañ ne kon sa tubaab ya lay dem def déclaration cette fois ci tamit noonu la ko defee rek sa France ga mu nekk la yëkkati ay kàddu tontu ñi nga xam ne ñooy waa Yewwi Askan Wi wax wàllu seen man mobilisation bi nga xam ne defoon nañ ko fa yëkkati ay kaddu ne ay élection législative kenn du ko tëgg fii ci réewum Sénégal te Yewwi bokk si Macky Sall nag wiiriwul tourné wul autour du pot tontu na leen tontu bu jub xamal na leen ne dañ na leen jàkk yéen a yóotu ne da ngeen di noddu si jàkka ji ñu ne leen noddu leen ngeen noddu seen baat génnul nga nekk tëdd sa këram moo leen xoj loolu mënul nekk yéen da ngeen di bokkee élection ñu ne defal leen seen liste defal ngeen seen liste juum ngeen respecté wu leen parité ngeen ne état la yéen a ngi bëgg tooñ nag état wax fa dëgg neex yàlla yéen ci boppam yéen a ngi tamante ndëmm seen liste baaxul cuune ngeen ba seen liste baaxul muñ leen te dem toog président Macky Sall nee na loolu mënul tere élection day am fii ci mim réew te nag nee na leen mars 2021 bi ngeen jël def ko nag misaal ne la woon mooy amaat bie boo ngeen xam ne la woon ni na de du fi amee du samay kàddu ba tey président Macky Sall mooy dànqaafu te nee na mboolem blocage mboolem gàllankoor bu ñu fi jéem a andi dinañ ko régler seen façon te nag nee na li jaaxal nit ñi moo di opposition bi bu fekkee ab dogal dafa wàcc mu arrangé leen kenn du leen dégg arrangé wu leen ñu woo askan wi ci ab xeex nee na ñii bëgguñu Sénégal du samay kàddu président Macky Sall moom moo ko xam ne ci yéen a kaay groupe des médias xam ngeen ne sa mobilisation boobee Abdou Bara Dolly Mbacké yëkki na fa ay kàddu doon sa dolli doon sa sàppali moom ay kàddu yóbbante ko ki nga xam ne moo di président Macky Sall kàddu ya mu dolli woon doon ca sàppali nag tax na article 80 yetub article 80 dar na ci kawam ndax procureur jël na mbir yi donc nee nañu dañ ko placé en garde à vue moom Abdou Bara Dolly Mbacké ci kàddu ya nga xam ne daf ko yëkkati woon teg ko ci kaw président Macky Sall jëm nag ci maître Abdoulaye Tine la nga xam ne jotoon na ko dugal jàppale ne kon Cour suprême joxe na rendez-vous 23 juin ngir nag ñu xam ndax wàllum parrainage dañu koy annulé am déet waaye nag lii di xeeñ neexul benn yoon lii di xeeñ neexul Abdoul Mbaye moom nee na lii di raam ci ñag bi la jëm te buñ ko seetaanee ba mu dugg fa nag réew mi dana tàkk donc bi yeboo ñu xool na ñuy tëggee élection yi ñëpp mën a bokk ku nekk gis ci sa bopp. xalif Sénégal politiciens yi indi ñu ne réew mi tàkk. waaw moom Abdoul Mbaye nee na moo ko wax de. Abdoul Mbaye craint le pire. ci taal réew mi dañuy dem taali ko. waaw xeexiwuñu taaliwuñu. dund gu seer gi lañ bëgg mu wàññeeku. nañu may jàmm waay. Abdoul Mbaye dégg nga. nee nañ bàyyi réew mi taal dana tàkk chaque jour même def discours. discours gën a ragal ci àdduna. non moom xam nga moom tàkk tubaab la xam nga moom léppam tub dafa tubaab. ñëpp bi laay du ma rek dama c'est que wax ji moom a yee rek mais ñun ñëppay wax loolu. voilà bàyyi leen réew mi dana tàkk en tout cas Abdoul Mbaye moom nee na lii di raam ci ñag bi la jëm te buñ ko fa seetaani ba mu dugg fa du fa génne réew mi dana tàkk sa Touba nag xalif général ku lu murit al Muntaxa suñu xalif bu baax bi moom nag maire ba futtu la def fi nanu doxalee jullit yi foofee sa New Delhi sa Inde loolu tax na nag muy sàkku ci ambassadeur bi nga xam ne moo nekk fii bu Inde mu jéggalu def excuse publique dinaa ñëw ci agresseur ba nga xam ne moom la ñu defal bagage foofee sa maris démb moom jot na wàllam Walf Quotidien dafa dikk ci il y aura des élections président Macky Sall loolu tonto Ousmane Sonko xii ñoñam ñoom ñi nga xam ne dañu ne ay élections du fi am lu dul Yewwi dafa bokk Vox Populi foofu la génne Vox Populi nee na mu neex mu naqadi ñoom mu neex leen mu naqadi leen ay élection dafay am loolu nag moom du ay menaces moom mooy tax ñu bañ a organiser lii di élection yi président Macky Sall loolu la xam ne ci yéenekaay bi di Vox Populi dikkaat nañu également ci kàddu ya nga xam ne Mimi Touré daf ko nag dikkee renfort président Macky Sall di xam ne kon yenn doxalin yi nga xam ne moom la ñu gis ci opposition bi yenn kàddu yi ñuy yëkkati vraiment daraay républicain doxu ci Bara Dolly moo daan dolli moom ci ay kàddu ci li nga xam ne moom mooy mobilisation ba fu mu nekk ni nag kàddu yoomu yëkkati article 80 daf koy bañ ñaay saaga la ñu ko jàppee kon nag jot nañu ko téyandi pour le moment Aar Sénégal nee na ñu réew mi dafa tawat dafa jagadi
te aar te ñoom ñoo yor saafara ba nga xam ne moom moo koy aar ñoom démb la ñu jëmmal seen ndorteelu coalition bi yi fësal nañu ci seen i point président Macky Sall tëj na coow li naan léegi mu jeex moom jeexal naka ni kii démb ndax nee na liste yi nga xam ne dañ leen rejeté nañu muñ te dem toog te defarwaat yeneen élection dina am ndax nag élection moom wax fa dëgg ne yàlla dañu koy tëgg fii ci réewum Sénégal blocage bu ñu ci mënti andi it bee ba ñu xam ne dañ leen tontu nañu leen war a tontoo ñu dikk ci Le Soleil le pays va faire ses élections ba tey président Macky Sall moom mooy wax ci yërekaay bi ma dolli ci réew mi quotidien moom it président Macky Sall noonu la tontoo Ousmane Sonko noo tontoo sa noonu moom noonu la ko tontoo donc xamal ne ko nag mars bi ngeen jëloon 2021 def ko référence bi askan wi génnee jot ci yàq yenn yi dajji ay boutique bu ñu foog ne ñoom ñoo tax askan wi génne donc président Macky Sall noonu la leen tontoo nee na leen la woon mars 2021 du amaat élection yi dañu koy amal fii ci réewum Sénégal te dara du ko dindi ba tey moom mooy wax le quotidien ñëw ci menaces yi nga xam ne Yewwi Askan Wi daf koo def ak mobilisation bu ñu def remontada bi nag président Macky Sall démb la ko andi waaye remontada moom du wootewul mobilisation déclaration la def contre-offensive bu Benno président Macky Sall nee na élection dañu koy téye dañu koy organiser Aminata Touré tontu na ko nee na menaces yi nga xam ne ak insultes yi ñu nemmeeku ci yenn ci ay leaders politiques ñu ngi faral ci kujje gi menaces yooyu ku mu sañ a génn sa gémmiñ bi yeboo ñu xam ne deretu républicain dawul sa yaram yow bëggoo Sénégal alors les 14 réformes ngir aar Sénégal dafa nekk ci tawat Sénégal dafa nekk ci ay jafe-jafe waa aar Sénégal nee nañu ñoom ñoo yor saafara si nga xam ne moom moo koy aar donc loolu seen projet démb la ñu ko fesal kàddu xalif général kullu murit suñu xalif bi moom nag mere na lool waa Inde ndax nag na nga xam ne noonu lañ doxalee jullit yi foofee Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké ci l'Observateur Cheikh Abdou Bara de moom nee na fa mu tegoon ab tànkam teggiwu ko donte article 80 bi dal na ci kawam ba ñu ko auditionné nag ak yenn ci ay vidéo moom ci boppam nee na fa la mu waxoon teggiwu ko fa mu tegoon ab tànkam teggi ko te kaddu yooyee la gën a dëggal législative yi bu président Macky Sall nee na dañ koy amal donc loolu moom kenn du ko négocier waaye nag bu fekkee dafa dëggal ay kàddoom foofu ci l'Observateur Cheikh Bara Dolly Mbacké jàppal na Libération nee na dafa rasu de Cheikh Abdou Bara Dolly mii bi ñu ko woloo dafa rasu dafa delluwaat gannaaw waxaatul wax ji nee na moom de toute façon nee nañ wax ak déggin wax bi ku nekk ak na nga koy déggee wax neexul déggaa neex nee na moom li mu waxuma suufu dara. waaw lan la wax moom. déet moom kay comme article 80 day dooraate kay man su ma waxaatee lu mu wax moom est-ce que du man 80 tamit du tax sama kaw. man ma see jaaraat moom daal moom wax na ba tudd ay suuf. ay suuf nee na waxu suufu dara nag. moom daal nee na waa ji xaw ma lan ci suufu kii yi noonu yu muy def noonu moom mooy wax ba tey waxuma moom nee na nag biñ ko laajee mu ne mu waxuma suufu dara ku nekk ak ni nga déggee suuf gi. nu nga déggee yaa si nu muy déggee suuf gi moom dafa fa nu mu koy déggee wala Birahim Ahmad ni ma koy déggee du benn donc wax neexul dégg na neex donc moom nag na mu waxee peut-être ni ma ko déggee ak El Hadj ni mu ko déggee du benn en tout cas moom nee nañ dellu na gannaaw ci ay waxam ne am na def na ci ndox doon doomi wolof laa dama ko waxee laa ko dégg suuf ok duma ko netti ni yaa si ne boo duggee ci net bi di nga xool neel bindal Abdou Bara Dolly suufu léegi après l'exclusif dafa ñëw ci kàddu ya nga xam ne Ousmane Faye daf koy yëkkati Ousmane Faye nag nee na wax fa dëgg neex yàlla waaye Yewwi Askan Wi bu ñu wéetee nañu xaram ndax nag mobilisation bi nga xam ne ñoom la ñoo woote moom Ousmane Sonko rek nee na woon ay 200 000 nit lay woote nee na mobilisation bi ñu gis fii matul loolu donc coalition bi lëmm mën nañoo fees a place de l'Obélisque ma xam ne Ousmane Faye est-ce que mi ngi bët yi baax na place de l'Obélisque feesoon na de. est-ce que tamit bët yi baax na xam na ni wax amul. moom nee na mobilisation. Ousmane mi wax xam na ni li mu wax. moom Ousmane Faye xam na ni wax amul xam na ni Obélisque dafa fees dell. kon boo taxawee loolu ma jaaxal. boo taxawee la ni amul li nga xam ne amul l'Obélisque fees dell mais Ousmane Faye nee na place de l'Obélisque feesul. waaye Yewwi Askan Wi bu ñu wéetee nañu xaru ndax li ñu waxoon amul. xam nga nee na moom li ciy woote nee na li ñu woote waa coalition bi yëpp moom la Abdoulaye Daouda Diallo woote woon sa Podor. waaw xam naa heure bi mu fi jaar parce que man heure ma fa doon dem ay 11h midi. deewulaay deewulaay wax lu amul bu la dérangé wul noonu la neex waxee. xam na ni dañu bëgg dem fees na dell. Ousmane nga baal ma li wax amul xam na ko. waaye nag ñoom nee nañ ko duñ la tontu léegi de
moom Ousmane mii li mu wax noonu nee nañ ko duñ la tontu léegi xam nga tontu bi kañal le 17 juin la confirmation parce que nag waa Yewwi oote waat nañu mobilisation nee nañ méga meeting bu mat la ñu woote cette fois-ci le 17 juin nee nañ mus dolli la ñu ko def mus dolli donc ñoom ñi ngay woote waat le 17 juin enquête dafa ñëw ci li nga xam ne rek moo di les vérités de Macky wax nañ ñeenti dëggam waa Yewwi Askan Wi les Échos Cheikh Abdou Bara Dolly dañu ko arrêté 5 heures lañu ko auditionné 5 heures de temps moom nag dikkaat na ci li tax nga xam ne dañu ko téyendi kàddu yu suuf yi nga xam ne dikkaatu sa direct news nag moom nee na wax fa dëgg neex yàlla ku am kudd doo lakk président Macky Sall kon na wëri ay kuddoom fu mu nekk nii moom na wëri ay kuddoom ndax fu mu nekk xeex bi daf cee wéet moom kese ngay dégg moom mooy wax à part Aminata Touré nee nañ à part Bamba Fall ba nga xam ne boom Bamba si xol borom capital borom mbir naa ci xol direct news ne man Bamba Fall laay laaj bi Ousmane Sonko di jaar biir Medina di dox borom Bamba si xol ana fa mu nekkoon Bamba na sama gars nga mais tontu lu nekk di si nee na mais borom Bamba ci xol fan la nekkoon bi Ousmane Sonko di jaar foofu ci Medina xam nga yéenekaay bi moo ko laaj ba pare yéenekaay bi nee na wax fa dëgg neex yàlla fu mu nekk nii kii di président Macky Sall dafa wéet ku am ku du lakk te moom wax fa dëgg neex mi ngi lakk de ndax ngaay yi dañu ko wër xeexu groupe la ñu ko def moom kese ngay dégg ay directeurs généraux ak ay ministres yi nga xam ne encaissé nañ ba noppi dem tëdd hôtel wala seen kër jëluñu seen wàll ci coow li bàyyi coow lépp ak président Macky Sall loolu nag yéenekaay bi dikk na si yéenekaay bi di bés yéenekaay également président Macky Sall nee nañ dafa riposté gars ñi dóor nañu ko kurpeñ moom it dóor na leen kurpeñ delloo leen yéenekaay bi dikk na ci li nga xam ne moom mooy coow li rendez-vous baa ngoog alerte moom moo ko joxe Yewwi lance l'appel du 17 juin kon nag rendez-vous bi nee nañ le 17 juin la sa place de la nation foofu ñu ko woote woon fa la ñu ko woote waat jullit yi sa Inde nanu fa nekkee jafe-jafe yi ñu fay jànkonteel kàddu yi ñuy yëkkati teg ko ci gën gi mindeef al Muntaxa Cheikh Mouhamed Muntaxa Basiru Mbàkke sunu xalif général bi wax fa dëgg neex yàlla mu ngi koy ñaawlu na ko ba fii ñaawlu yem ba noppi di sàkku ci ambassadeur bu Inde fii ci Sénégal mu daal di si jóg wax si ndax jéggalu en public ma jeexaleex la tribune Yacine ak agression bi nga xam ne digg bëccëg la Sénégal moom wax fa dëgg neex yàlla léegi agresseurs yi comme ni ma koy waxee rek keroog tës dafa mel ni ñoom dañuy jël si li ñu moom dañ lay romb nga dox sax ñu ñëw ne la jox ma nga jox leen te dem daa mel ni lii askan wi moom li yor ñoom ñoo ko moom dañ ko doon jël si soxna si gaare na si buntu banque bi Maris la xewe gaare na si buntu banque bi dugg récupérer xaalis génnaat dugg ci otaam bi mu duggee ci otaam benn waay fekk ko fa génneel ko gon tiimale ko nekk andi xaalis bi soxna si tiit ubbi oto bi daanu waa ji dugg ci oto bi ak gonam soxna si yuuxu bi mu yuuxoo nag mbooloo mi fëx dàq ji waa ji di daw daj ci impasse xam ne fii mooy daj dëpp gi mootul tourné mu génn oto bi di jéem a rëcc gaa yi téye ko gonam réer na ko gaa ñi dóor nañu koo dóor bañ koy bàcceel xewal xibaar yi mujj moo di dafa mujjee faatu waaw baax na waaw dafa mujjee décédé waaw mu mel ni nag ñu ngi toll ci fajal sa bopp fu mu nekk nii diggu bëccëgu Ndar kàmm waa ji am sañ-sañu génn pistoleem di agressé ab soxna su nga xam ne ni médecin la génn ci banque xam nga léegi noonu la ñuy def dañuy cible ñi ñuy topp duñ jël benn mambay mais dañuy bàyyi xool ba nga dugg ci banque bi ñu xam ne kii li mu retiré war na diis xam nga ñu bëri ñu ngi naan est-ce que amuñu ay complice buñ génnee yow la ñuy topp moo tax ñu si bëri léegi bu ñu yóbbu xaalis man xam naa soxna soo xam ne léegi bu yóbbu xaalis Jakarta lay jël en fait ñu peut-être ñu foog ne yorul dara mais bu yenn somme yi metti yi day jël Jakarta dem banque ba déposé ko ñëwaat buy retiré mu xool nag nu muy def mais buy déposé moom day Jakarta lay jël dem non réew mi dafa metti léegi yi gën a taraw asalaamaaleykum sëriñ Abdou Bara Dolly Mbacké mi ngi ci garde à vue article 80 moo tegu ci kawam boo saaganee sax mun nañu yëkkati mbaanaalan kiiraayam ci assemblée nationale bu ñu sukkandikoo ci gravité ay kàddoom maître Abdou Dialy Kane moo ni waxee dinañ ci dellu soit
élection législative yi bëgg ak bañ dana am président Macky Sall moo yëkkati kàddu yi comme ni mu ko baaxoo ñaare di wax lu ko soxal moom ci tugal loo koy wax ajee waxtaan bu mu seq ak waa RFI ak waa France 24. lu toll ci ñetti téeméer ak juróom fukki nappkat yi Sénégal yi tagga témbe woon ci Guinée xibaar bu neex a ngi nii nee nañu des na leen bàyyi wala bàyyi dañ leen jàppoon depuis 25 mai bi ñu weesu des na leen bàyyi ginnaaw médiation bi nga xam ne Aliou Ndoye entamé na ko mooy ministre Sénégal bi wax di yëm ci wàllu napp daa demoon Guinée. sport dinañ ci ànd ak Baye Mante Mboup yéen kaay Mame Mbaye Ndiaye lay doon moom mi ñuy àndal itam ci faram fàcceeg xibaar yi dama tàmm Mante laay ci bu ñu ngi koy masawu.